une bonne approche. Sëriñ bi wax dëgg neex yàlla y a de cela quelques mois le Pastef opposition ne pensait pas comme ça nañu wax dëgg quoi au fait. léegi nag ñun bu ñu nekkee fii dans la dynamique de la communauté des 54% nekk dans l'effervescence dans l'euphorie sëñ bi yu bëri danañu échapper in fine bu quinquennat bi di jeex ñun ñëpp kenn ku nekk da ngay am kersa xool sa morom parce que bi ñu waree wax ne non yoon bii du yoon bi la ñu war a jël mais kenn ku nekk da nga jàpp ne voilà parce que dañuy soog a falu boo fi waxee dañ sëriñ bi yàlla moo fi ne keneen nekku fi yàlla kese fi ne. jeex na moo tax ñu. waaw jeex na nag donc affaire yi. nañ ko jaarale ci ihdina siraatal mustaqim xoolal aaya bii mooy firi lépp. c'est simple ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim gis nga bu ñu fi jaaree yàlla leen ma xéewal leen jeex na. jeex na léegi Mansour. loolu dëgg di. Mansour moo neex Mansour. dëgg rek. waaw ñu yeggali ba tey. yow Mansour. ajo le président de la République génn na def sortie lañ ca gën a jàpp ci ponk mooy reddition des comptes bi ñu tàmbale. toftal ci ne tas nañu assemblée bi. rax ci dolli le 17 la ñuy dem li nga xamante ne nii moom mooy ci ay élections législatives anticipées ñu ñëw ci élections législatives yi anticipées yi pas les élections yi sax bàyyi la rek d'une manière générale sortie président bi noo koy jàngate. non sortie président bi man avant muy génn am na ku nekk Paris ku ma woo. ma ne ko on va dissoudre l'Assemblée nationale. mu ne ma non mais président waxul woon loolu de loolu est-ce que du xaw a niru genre waxeet ma ne ko loolu lay def maanaam dissoudre Assemblée nationale. man gëm naa ni OS ak Diomaye lu ñu xamoon la depuis en prison parce que ñoom xam nañu depuis 3 ans dañuy gagné élection yi. yaa ngi dégg. assemblée bi ni mu demee ni ñu organiser élection 2022 yi. couper la poire en deux de manière politicienne. de manière machiavélique. président bu ñëwoon yaa ngi dégg. ñaaree am soit nga jiital waxtaan. à l'époque Pape Diop moo nekkoon président Sénat mais bi Macky Sall bëggee dissoudre après un voyage et suite à des inondations dafa waxtaan ñoom comme ñoom jàpp nañ ni peut-être dañu waxtaan. wala peut-être je ne sais pas. yaa ngi dégg wala ni ñu waroon waxtaanee wuñ noonu la dissolution sëñ bi elle est de droit constitutionnel mais xam nga lan laa ciy relever. lan nga ciy relever yow. mooy y a pas eu moralu Montesquieu. c'est-à-dire. moral. xam nga kilifa mënul wax dara signé ko mu ñëw dem def leneen. lan la kilifa gi wax signé ko def leneen. mais DPG kañ lañ ko prévoiroon. 13. waaw jeex na. yàgg nañ ci wala yàgguñ ci. le 13 kañ la. 13 kañ la. waaw. mais DPG am na wala amul loolu laa la bëgg a laaj. non DPG amul. jeex na. mais léegi le 13 ñëwaguñ ci de Mansour. le 13 ñëwaguñ ci mooy. Mansour pourquoi kut gars yi bëgg a wax ne waxet la. non xam nga tey. Djibi Sarr. waaw. Djibi Sarr soit dañuy wax olof wala ñu wax leneen quoi. wolof la ñuy wax ma ak yow de Mansour. voilà. mais mën nañoo bañ a bokk fi ñu jëm. nga ma ne la le 13 danañ tase assemblée nationale le 13 ñëwuloo loolu lu mu doon. nga ne ma le 13 dañuy tase assemblée nationale. dañuy tase assemblée nationale. waaw balaa le 13. dogal wàcc. kon kay jaratul ñuy tase ma ak yow assemblée. kon kay xoolal kon nga bañ a wax ne le 13 dañuy tase assemblée nationale parce que yow xam nga ne duñ fa tase. déet dara leeru leen ci de. ok d'accord. il faut que ñuy waxtaan dañuy waxtaan man ak yow waxtaan la. yu saa yaa ngi ciy tapale de. nekkuma ciy tapale. barke l'islam yaa ngi ciy tapale. déedéet nekkuma ciy tapale. xam nga lu gënoon simple. lan moo gën a simple Mansour. bi ñu jëlee nguur gi rek. waaw bi ñu jëlee nguur gi maanaam 3 mois yi ci topp lu ñu bëggoon def dañ koy def te du am polémique nii maanaam du am ay jeexi jaaxa yi non. dissoudre assemblée nationale wala neexee nga def référendum c'est-à-dire xoolal lu ñu bëggoon def parce que moment boobu l'opposition était tellement groggy ndax défaite bi ñu jël. yaa ngi dégg. mais après li xew xëccoo assemblée bi date bi et cetera xam nga début de track ou bien l'annonce de début de track et cetera donc loolu moo tax après ñoom ñu commencé jël ndànk-ndànk du poids de la bête. alors que man bu doon par exemple j'étais à sa place yaa ngi dégg. maa lay dégg Mansour.
sëriñ bi xoolal dans la même foulée laay acté dissolution assemblée nationale. parce que loolu ñëpp xamoon nañ ne daf koy def. mais loolu su ko defoon ñu ne ko tegoo ko ci yoon. non looy wax ni. su ko teeloon tas ñii mu teel ko tas. mu tas ko tey mu tas ko suba xam nga waa léegi. dañuy wax kaay ma wax la benn affaire. xam nga conseil def ko ne à partir du 12. waaw loolu mënoon na ko tas le 15. bàyyi DPG jàll ba pare. mënoon na koo tas le 20. DPG jàll ba pare. mënoon na koo tas le 27. mënoon na ko tas le 30. mënoon na ko tas tamit le 12. mënoon na koo tas sax 1er octobre. waaw mais tamit pourquoi nangu leen ko mu tas ko le 12. non parce que xam nga lu tax. 1h du matin. parce que xam nga lu tax. waaw parce que dañ ñu annoncé la date de la DPG. loolu kese la du leneen. dissolution assemblée nationale mais kan moo ko xaarul woon. ban sénégalais. raison de plus ñi nekk Yoff ci armée bi sax xam nañ dañ koy tas. loolu ñëpp xam nañ loolu du information. mais le fait que nga génn ne yaa ngi dégg. le 13 y aura DPG. la veille nga génn def sortie enregistré wax ne tas naa ko avec le visage grave bon il a réussi quand même sa mise en scène politique parce que loolu c'est enseigné. Ah oui il a réussi ba pare aussi président du justifié wu. pourquoi président. non. est-ce que justification. non jaru ko. c'est-à-dire yow li nga bëgg a def nga ko. laisse l'opinion apprécier. mais c'est pas la peine de revenir. loolu maasu dañu delluwaat ci ginnaaw non sur le fait que non li ma defoon maanaam lii niruwul ne damay jéem a naxanteeg defe na noonu la ko waxee damay naxanteeg Sénégalais extra loolu jaru ko. yow li nga bëggoon def nga ko. passons jarul ngay justifié wu jaru ko. parti boobu moi je pense que waruñu ko woon bàyyi mu jàll. mais Mansour est-ce que doon na cohérent également vu tappale yi ñu fi gis yëpp au niveau. parce que booy justifié wu rek am na sa conscience koo xamante ne bii mu ngi lay yedd ci sa conscience. maanaam est-ce que nii nga waroon defee est-ce que léegi nag yow loolu ngay bëgg refouler mais parfois aussi tamit ce refoulement je suis en train de faire un peu du Sigmund Freud ce refoulement mën na dajeek benn rejet. yaa ngi philosophé de mort. ah mais bien sûr. gën ci kan moo fiy nelaw guddi waaye ñoom. waaye mënuñu schéma lu xamul. Mansour oui. est-ce que cohérent na. vu tappale yi ñu fi gis yëpp. ñu war a procéder. président li mu teg suñu loxo ñëpp xam nañ ko. xam nga man depuis 2011 damay dem assemblée nationale maanaam assemblée nationale. même su ma couvrir loolu député yu bari xam nañ ko man damay ñëw seetaan pour ma culture générale. donc président loolu muy wax ñun dañ ko fekkee. maanaam li mu teg suñu loxo. loolu ñëpp xam nañ ko. mais bémol bi mooy warul woon génne wala waruñu woon génne note bu mu signé comme quoi que ni le trait day am DPG loolu kese la te ça il faut le relever nag quand même nañu wax dëgg. mais lu tax waru ko def. waa Djibi Sarr li tax waru koo def. c'est parce que DPG du am. c'est parce que moom ak OAS xam nañ ne DPG du am un point surtout. waaw léegi dama ne Mansour. voilà. est-ce que ñun. assemblée bi lu leen neex la ñuy def ñëpp xam nañ ko. waaw assemblée bi nanguwuñu victoire bi ñëpp xam nañ ko. assemblée bi dañu bëggoon bloquer affaire yi parce que ils ont subi une raclée ñëpp xam nañ ko. par conséquent tasal assemblée bul annoncer date DPG. un point c'est tout Djibi Sarr loolu moo gën a simple. waaw d'accord kenn du la yegg. d'accord naa léegi sama laaj bi ma lay indi mooy Mansour. un président ak premier ministre lan la ñuy symboliser cim réew ci gàttal. mais li gën a fort ci réew mi. waaw